milliards yi ñu génne nii jox ko ñi ñu tëjoon ci kaso yëfu cuune gënu ko rëy man maa ko yëfu cuune la de wax naa leen fii laa ko waxee woon maa ngi koy waxaat wax naa ko ci ndénkaane maa ngi koy waxaat ci alwasaaya d'accord naa ki nga xam ne dafa feebar dañoo dagg tànkam dafa am problème mu médical dafa war a def opération kooku lu urgent la nguur gi war a génne xaalis pour ñu faj ko mais Makhtar Sarr bu doon manifester sànni xeer wala taal pono ñu jàpp ko yóbbu Rebeuss tëj pour avancement wu réewam léegi génnee nañ ko moom Makhtar Sarr gannaaw loolu léegi réew mi ngi toll ci jafe-jafe bor yuñ mënagul a fay ñu ne Makhtar Sarr yow kaay gannaaw tëjoon nañ la rek léegi nañ la jox benn 500 000 francs tooñ la maa ngi koy waxaat de nee naa baaluma képp kuñ jox 500 000 francs ne dañ la tëjoon ñu ne dañ la koy jox ndàmpaay sama xaalis mi ngi ci baaluma kuñ ko jox wax naa ko vidéo bi viral am ku ma yónnee message naan ma non oustaz da nga comprendreul xam nga ñiñ tëjoon am na ci ñoo xam dañoo am jafe-jafe ma ne ko mais ñooñu am jafe-jafe wax naa ko sama vidéo la mooy ñan dañu feebar nañ leen faj ñooñu amul problème léegi ma gis ci ñoo xam ne nee nañ 500000 yi ñu leen jox dañ ko xeeb dafa tuuti maanaam yow daal da nga doon xeex ngir bu ñu faloo ñu jox la 500000 francs ba nga naan dafa tuuti da nga doon liggéey ana patriotisme bi ñuy woote naan patriote léegi da nga doon xeex 2012 ñi xeexoon après ñaata lañ leen jox 2012 dara mbir yi xamuñ ne tàngoon na fii ba fi lañ ci lañ rey woon Mamadou Diop ndeysaan ci laa wax 13 morts yooyu noonu am noonu 2012 lan moo taxoon dañoo bëggoon a libérer réew mi comme li xew nii lañ wax dañoo bëggoon libérer réew mi Ablaye Wade pour mu jóge fi et première manifestation bi amoon sax bi gën a fësal manifestation yi di am c'était en 2012 mooy ticket présidentiel ak car bloquant loolu moo indi mouvement M23 ak waa Y'en a marre léegi ñooñu ndax dañ leen di waat ñoom itamit jox leen 500000 loolu defe naa benn erreur la boo xam ne nii xaw ma ku xelal nguur gii ne leen génne leen benn somme ngir jox ko ñële mais njuumte la li jiitu woon mooy pôle judiciaire bii ñu nga xam ne moom la ñu taxawal dañu waroon a bàyyi ba pôle judiciaire bi ñu installé ko pour man balaa ñu doon liggéey lijjanti milliards li gën a jàmp mooy bakkan yi moo gën a jàmp ñu war a lijjanti ñi leen rey que ñuy lijjanti milliards yu ñu sàcc milliards yi ñëw deuxième position mais première position mi ngi ci waaw nervi yi ñu doon gis ñu yor fetal di tiire ku leen yebal nen la anañu am yi fu mu jugee te vidéo yaa ngi fi vidéo yi mi ngi fi mais li ngay jàngal rek mooy politicien léeg-léeg buy jotagul nguur li muy diggee après bu ñëwee ba jot nguur li muy gën a sawar a topp mooy ku jëli milliards mais bakkan yu faatu xoolal 2012 dañoo diggee woon ne bu ñëwee dañuy leeral ñi ñu rey ñëpp mais Macky Sall nguuram ba mu jeex leeralul benn bakkan bu ñu rey lan la doon lijjanti mooy milliards yi ñu sàcc taxawal kër yi